ay leeral di wax ni loolu du waxu Seydina Alayhi salaam waaye ak njuumte la. mbokk yi ñu ngi leen di jaar li ngeen gis ni benn tomb la maanaam benn xabru fu ñu denc benn yonent ci yonent yi njëkk ya la nag Seydina Alayhi salaam moo wax ne fii ab yonent lañ fa denc moo ko feeñal gis ngeen mu gudd loolu am taxawaay ndax mag ñu njëkk ñi dañu amoon taxawaay lool bismillahi rahmaani bi nag mu ngi nekk Mbuur jëm. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit ñi mbokki soppe Seydina Alayhi salaam tey nag dañoo ñëw ngir indi ay leeral ci vidéo bii ñu tàmbalee gis mu jëm ci bàmmeel boobu nekk Mbuur ci Orostom jëmm ju ñu dégg mu wax ne Serigne Alxasan Salaam moo ne kii yonantu la de la ñëw di ko siyaare ñu doon indi ay leeral di wax ni loolu du waxu Seydina Alxasan Salaam waaye ak njuumte la goo xam te ne def na ko waaye barab bii nag Serigne Alxasan Salaam ba mu fay ñëw fii dara nekk fi woon suuf kase la woon mi ngi fi àndoon ak jëmm ñuy wax Serigne Ndongo Thiam mi ngi dund ba léegi yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko Serigne Ndongo Thiam nee na Serigne Alxasan Salaam moo xëy bis ñëw këram ni ko nañ dem ma wala fa ma sama borom won bërëb bu mat a ziar bi ñu àndee ba egsi fii nee na Serigne bi ne ko fii la tànk yi nekk fii la bopp bi yam def ñëw di ko ziare Serigne Touba Xaadimu Rasuul jaar na fi Cheikh Omar Fouti Tall jaar na fi kon dee fi ñëw ndax ku mat a ziaral la ci nit ñu baax ñi la bokk waaye nag nee na Serigne Alxasan Salaam leeralu ko ni ko diw la moom it nee na yàlla fatt xelam ba waxu laaju ko kan la may xamale foofu nii ñitu yàlla yi fañ bëgg nga yem leen fa nga leen di yem lañ bëgg nga xam ko ci ñoom ak fa yàlla nam ma yemal sa xel ci ñoom foofu kese la yem moo waral moom laaju ko waaye sëriñ bi leeralu ko kon lii mooy waxi Seydina Alxasan Salaam beneen bi nag may leeral di wax ne képp ku mu doonati ak fépp foo moom yaa ngi fay fa wax ak kilifa gu mu mën a doon ñoo ngi wax ni balaa ngay wax ci kilifa gi na nga dem ba fexe gis ak njaboot boppam ñu wax la nga doog a jàllale wax jooju ndax yawa fa muy egg du man mënu faa egg ndax vidéo bi tasaaroon na ba noppi waaye nag di wax ni képp koo xam yàgg ngaa topp suñuy kàddu jëm ci sëriñ bi lépp loo xam ñu ngi koy wax muy lu sëñ bi wax dañuy teg kàddoom ba mu pare leeral ko loo xam ne it dégguñu kàddoom waaye ci nit lañ ko jël dañ naan diw moo wax nangam diw moo wax nangam diw ma ko wax nag moom mooy gàddu ay responsabilité am ëllëg ci kanamu yàlla suñu borom ak Seydina Alxasan Salaam te ñun de ñëwuñu ko waxal lenn loo xam wax ko kon képp koo xamante ne rek yaa ngi wax jëmee ci moom na nga fexe gëstu ndax ki ngay wax jëm ci moom nañ koo xam wala daa am lu ñu xam ci moom kon képp ku mu doonati rek bul nangu mukk di wax loo xamante ne dese nga cee am kàddu njabootam bañ leeral la ko nga di ko wax loolu nag dénkaane loo xam dama koy tasaare ngir ñëpp mën cee bàyyi xel lépp loo xam ne nit wax nañ ko dañuy wax ne diw moo wax nangam bu ëllëgee diw moomu bu dajeeg sëriñ bi ci kanam suñu borom moom dana layal boppam ndax wa maa shahidna illa bi maa alimna du ñu wax leen loo xam te ne wóoruñu wala xamuñu kon nag loolu la ñuy dénk suñu bopp di ko dénk képp ku mu doon di wax ne bàmmeel ba fi sëñ bi tamit dara nekk fa woon kon loolu it na ko ñëpp xamee noonu jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu